parce que loolu Alioune Seye tamit am na takkusaan bu may dee téléphone bi ñëw ci allo salaamaaleykum allo Issa allo. yàlla na sutura. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. allo le grand champion Issa. waaw ñu ngi siyaar Albourakh ñu ngi siyaar wér. waaw maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm sant yàlla wér-wér. naka jamono ak waa Caaro yi. waaw ñu ngi si jàmm di. waaw ñu ngi ñaanal jàmm di ñaan si réew mi jàmm. amiin amiin ñaanal la déggee doo fu nekk yàlla na ko yàlla génne. amiin waay amiin. parce que vraiment kay yéene ko. amiin. waaw di ñaanal jàmm yi di ñaanal asi jàmm di ñaanal Baye jàmm di ñaanal. amiin. di ñaanal ñu nekk ci plateau yëpp di ñaanal jàmm. un très grand champion Issa Pouye. di ndaanaan dajeeg ñoom Balla Gaye dajeeg ñoom Tapha Tine maa ngi fàttaliku ndeysaan kalaaf ba sunu papa Alaaji Gaston Mbengue tëggoon yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla xaar àjjana. vraiment mu defoon tournoi bu honorable nekkoon timit champion bu mag a mag lamb nag moom xam nga waxul dëgg. du biir day xëy wasin. dëgg la. Issa gannaaw bi ñu kontaanee ci ni ñu la jote nii xam nga nag. li tax sax ma ne Régis nañ ma la dugalal. parce que dañu toog ak le grand champion Cheikh Niang. mu wax ba tudd la. ne ma buñ ma ko joxee ma bëreeg moom. ma ne ko mu ne ma buñ ma ko joxee ma bëreeg moom man ne leen leen ma Issa mu tontu ci loolu ndax bëgg nga Cheikh wala am sa bët feneen nga ko teg. waaw xam nga làmb léegi amutu problème rek làmb xamal la. grand contre petit la léegi moo xew léegi. waaw seen champion la dama koy maa ngi nuyu baax di nga siyaare champion la. muy champion bi yàgg def nationalité daf na ci làmb lu ne. parce que seen moom champion la ñun mën ñu kaa bañ parce que képp ku làmb boole ñu problème bu bëre. waaw te bañ ñu bëre moom quoi parce que champion la parce que làmb léegi grand contre petit la. ndax man ñi ma bëree daan naa leen ñenn ñi nu mu ñu amee revanche. am naa mbir bu kenn musuma revanche moom man Issa Pouye kenn musuma amee revanche. te loolu na cee wax. waaw ñu bëri na bëri ñu coow maa ngi si revanche sama loxo nii ma lay jël tënk. kon su ma tawee leen xaaral jaa ñoom bàyyi làmb. waaw man képp ku ma seen ñaŋ su ma paree naa ko bëre moom. pare nga pour bëreeg moom. waaw incha allah. Cheikh gis nga ko barki démb li mu def digganteem ak ji lii xool nga combat boobu Cheikh dafa mel ni Cheikh bu bees sax lañ gisaat de. waaw man bëgguma lu yomb jàmbaar. waaw loolu moom dëgg la daanaan. luy dee lu yomb ñu lu yomb bëgguñu ko. laam bi xaw lu yomb mën ngaa bàyyi de si bu ñëw di taamu lu yomb mën ngaa bàyyi. waaw ñun moom li ñuy xaar daal mooy ñi signé rek ñi signé. li def mooy ñu appliqué jëf moom solo quoi. waaw. Cheikh looy wax ak Issa. waaw Issa maa ngi koy nuyu di ko ziar. di ko jox waay ak champion wax dëgg yàlla. parce que def na ci làmb ji lu nekk. comme li ñuy wax rek àdduna moom li ci nekk mooy ku nekk ak lii sa wërsëg. te nit ku nekk fi la yàlla di teg foofa rek nga mën a nekk. mais champion mënta weesu champion. ndax Issa def na lu nekk ci làmb ñu gis ko nag. man miit wax dëgg yàlla xëy na Dakar. mais dugg naa ci àll bi def fi lu nekk. tey képp ku ñu coow muy ku mën a doon bëri naa ak moom. kon làmb loolu moo ci nekk li fi nekk nag mooy nangu na ak bëre ak man. maa ngi ko ci ñaanal di ko ci gërëm di ko sant. di wax na yoon la na ma ubbi rek ma ñëw ñu bëri. yàlla baax na soxla naa ko su ma ko joxee tey ma bëri. ndax xam naa ne champion la te man xam naa ne. ana Baye waxal ak Baye ana Baye. waxal ak Baye. waxal ak Baye. mais Issa. waaw Issa Cheikh bi ma gis léegi nii xanaa nga ñëw gis ne Cheikh bi ma gis nii. waaw non Issa ragalul loolu. dafa nànk man ngeen waxal champion ngeen waxal champion. bu mag waaw bu mag. làmb moo tëdd rek mais làmb war ma seetaan sax du yoon man làmb daan mi daan dama demee dama koy toog di xalaat métti ma. man foog naa dinaa bëri bàyyi bëri kenn ma daan pour mu leer. man nag lii des ma wax damay jëf en tout cas li may wax mooy Baye yaa ngi ñuy dégg ak yaa ngi ñuy dégg te ñoom vraiment bokk nañu doxal làmb ñu yaa ngi dégg ak producteur yi dégg mais ñoom vraiment dañ leen ñaanal bu baax. parce que vraiment ñu ngi jàppal askan wi. parce que li ñuy def nii lii la Sénégal soxla Sénégal li la soxla. dëgg la bilaay dëgg la. yaa ngi dégg Sénégal li ñu soxla mooy kii liggéey. yaa ngi dégg si xamoon ñett yema ni moom li mu baax. waaw kon da lay ñaanal yàlla jàppal leen bu baax. amiin waaw vraiment parce que ma déggee gars yi di sànni xel damay xam ni ñi xamuñu quoi parce que nit ki seen xoñ alam mën nga dugg feneen fa alam. bu jël alam da ko si lamb kon waa lamb dañu ko sant gërëm. waaw nga xam ne ñii ñoo bokk ndey ak baay quoi. kon dañu yéen a jàmm xam ne Sénégal dañu tàpp xol bi ñii benn nañ quoi. waaw. kon daal man daal maa ngi prenant daal pour bëre seen am bon problème. waaw aywa Cheikh kon yaakaar naa ne loolu moom. loolu ñu naan ku bëgg ku ko wétli ak ku bëgg ku fanaan tëjal néeg bi du leen boole buntu bi du leen boole kon man je suis paré pour bëre ak moom. aywa Issa loola man na. waaw Issa ñu ngi lay gërëm di kontaan ci yow bu baax.
non yéen Albourakh yi kenn du yéen da lay ñaanal yàlla. jërëjëf. yéen da lay ñaanal yàlla yéen. ñooy Sowétas ñooy Sowétas. waaye tur woowu de la ko Sowétas. yàq su ñëpp ñoo leen di génnee. ñi réeroon ñëpp ay Alioune Seye. waaw aywa Issa. waaw. waaw kon ñu ngi lay bëggee rek di la ziar di ñaan yàlla tamit yàlla na combat bi taxaw. parce que yow aussi amatoo looy perte ci làmb parce que maa daan Balla Gaye rek doy na. dëgg la. parce que bi Yékini ay lay toog fukki at ak juróom daanuwul le 22 avril 2012 la ko Balla Gaye renversé stade Demba Diop. dëgg la. keroog ñëpp xam nañ ne Balla mbër juddu na mbër lu keeku na. te keroog ba ngeen dajee yàlla dafa dogal nga bëreeg moom bëre bu rëy daan ko jël bu rëy rëy. dugg ci tournoi ma xam la ba nga nekkee xalal di bëre mbapat. ca ba ngay ñëw arène doon champion bu mag a mag. man dafa ma gëm xam la gëm. dama gëm ni laa maa ci man barke alxuraan karim. dëgg la. billaahi wallaahi. bilaay dëgg la. xëy na nag dog-dog mënu ñàkk ci nit quoi. mënul mais gëm naa ne man laa maa ci man. yàlla sax li gën rek lay def. waaw mais sant yàlla quoi. jërëjëf Pouye jërëjëf xam naa bàyyi lay dégg. ok yàlla na combat bi taxaw parce que tamit loolu dafa baax xam nga tey li Albourakh di def. li tax dafa jar a wax nag. non day suqali làmb. non gis nga leen jàppale nee naa leen Sowétas ngeen ne fi di. waaw dafa am foo dugal léegi rek ci génn. baax na. dafa am loolu foo dugal léegi génn fa. foofu fan la. Baye Ndiaye amulul benn amateur wala benn supporter ak. macha allah. combat Gris Bordeaux Ama Baldé yi ñu ci toftal yëpp journée la. du dëgg. mu jël ko def ko benn bis. kooku ku bëggul defar làmb doo ko def. kooku ku bëggul defar làmb. mais combat boobu est-ce que. ku bëgg wala ku tiit. ku mais bëgg loolu wala est-ce que ku loolu tiit. est-ce que xaj na arène. ma ne ku bëgg wala ku tiit du ko def. day amaat de. mais xam nga lu ma jaaxal. 5 grands combats nga boole leen ci benn bis. non xam nga man lan tàll la leen di fi. gise non xam fermé nga day lan mooy amaat sama de. problème xam nga luy sama problème. doy waar gise fermé day xam nga man amaat. luy sama problème instant bi Aline. mooy Baye Ndiaye sincèrement ni muy investir combat yi muy taxawal ni ñu amee valeur ak est-ce que xam nga ne ba ci histoire lamb ba léegi bi lamb doonee lamb ba léegi lu mel nii mu ngi soog a am ci histoire lamb boo yàggee topp lamb jël lu mat 10 grands combats mbër mu ci ne nga fay ko ay millions moo tax keroog ni arène bi mel le 5 bi passé ba ñu tabaxee arène nationale ba léegi masul mel noonu kenn masul gis loolu donc boo ñemewuti nit sax boo mooy doo bëri. waaw kon boo ko te nag raay leer naa la. raay lii ñuy def nii naanaan dëgg leen di fekk si leen wala nga romb leen naanaan dëgg mais ku soo fit dëgërul nga dëgg bëggee mënoo lii. non po mi xam nga li tax mu naqari. waaw moom xaalis waaw. loolu la Père Max di wax. waaw boo daan wax ci moom téléphone mu ne la waxal gaaw foo mu. neexul de xaalis da ngay wax Père tam gaaw. xam nga nag po mi yombul de moo tax xoolal wax ju bari jaru ko. Sénégal fi mu toll nii rupture la ñu wax. président Diomaye ñu ngi koy ñaanal moog le premier ministre Ousmane Sonko. ñu ngi commencé raxas parce que géej gi man côté bi ma ne ci mareyeur gi jën fi mu toll nii car macha allah. waaw lu gëj a am. jël nañu barki démb jareñ plus de 600 700 et quelques kilos yóbbu ko biir Fuuta jën boo xamante ne nii poisson noble lañ ko tuddee dañ ko doon exporté